ma ngi nuyu adina bi yépp gannaaw loolu nak muy xadra bi nga xamanteni bi ñoo ngi def comme ning ko waxe suma joomul ren moy 7e édition mais yalla def na biñ ko commencé di def ba légui yokuté rek lañ ci gis ah di ñaanal nak Moussa Diop mi nga xamanteni bi mom initiative bi ci mom la joggé té mën na wax ni itam lepp mo koy def lu ci way andi nak defal ka ci mom dula xagn sa tuyaba mais da ngay ñew fekk lepp paré di ci and ak bokki ndjol yépp ak wa dairatul sopnabi bi nga xamanteni mom la serigne Issa jité and ci ak ñom Moussa Diop bob ak légui ñu sos ko diko def ci anam bi ñukoy défé mo waral sa bu joté rek ñu nit danak nit da lañu wo sax duñ ko xawatal ndax bis bi mo am doole ci ñun dal donc lolu moy li nga xamanteni biñ ko sosé ba légui taxway bobu lañ ci am mo melni bis bi mom dafa ala dawme ndax wax deug yalla ñu woté la kay lek kay nan kay am yalla lolu jafé na lool koku nak mom la sang bi def moy Moussa Diop ndax wax deug yalla mëna na alal yobbu ko fu nek mais dafa ñew ci dëkk bi wo ndaw yu mobilisé mag ñi liggéeyal yalla jakk ji ni nga xamni neegu yalla la mu soofu fi liggéey kërëm ba paré woru nak ni kay lañu dem ci yalla kon suñu woy ni kay lañu dem ci yalla ñu dem ci sawar su ko defé dal lolo tax man na am ay morom mais amna ay morom bayam su fekkon ni tiaxan la won wala folor ñu fu amé ay morom du am ay morom bayam kon nak lolu mo waral sun téway tay ñu fasiyene di jëf bobu la mbir mi jeex ñu ñaanalante dem ba déwon organisation bi ku ko xol xamni dafa metti té li tax mu metti moy bis bi ñi ci bok dañu xër té kenn ku ci nekk daf ci bëgg jëf amna ko xamanteni dafa bëgg organiser aussi xamul mais manam dang koy comprendre parce que mom bis bi mo tollu nonu ci mom mais comme tay mo gisé né amna ci tay bo xolé ci sama ginnaw amna ci yenn t-shirt yo xamné gis nga len yenen daayira la yo xamanteni ñu ngi bok ci bir ganjol rawatina wa kër soppé serigne babakar ak wa dairatul muxtafina bima bokku man nga xamanteni serigne mustapha ba serigne abdou moy suñu responsable moral mom nak mo ñu bayyi fi ci njol ben taxway lañ fi am bo xamanteni ko melni man ma jité xalé yi mais lepp lu xew njol man may acteur principal bi donc sama affaire yamul ci njol rek donc lepp lo xamne rek dafa concerner njol comme taxaway bi ci Moussa am rek la ci am parce que deuk ndaw ya fa nek ñokoy magal te li ñuy def dañ koy def ak suñu ene kep ku ko man tewé rek nga ñew waaw lolu mom lu ñuy sakku la bañ nan ko ba enveloppe yi ñuy joxé dañuy wax ni enveloppe bi sax suñ sañon du invitation yi kenn du ko sef ci enveloppe ndax soxlawul ci xaaliss ñun téway bi rek lañ ci soxla na ñepp ñew ñu bok bis bi bisu ganjol la mbolo mom soko dé woté mok saxar so sanni tal sanni saxar ci ko moyam do xam fu mu yam parce que fi ba ñu bay commencé sa neegu yaay mam la won sa mam mère sar fi lañu nekkon juroomi nit lañ won waye boba am man señ baye mele mo doon firi tay nak ñu dem bay boba li ñu frawal lepp matul ñaari junni tay ñu dem ba juroom million wala lu ko lolu kon wote yalla nak kanam rek la jëm kon li mo waral li waye nak lo gis rek amna lu ko waral ki bob bi nak moy Moussa Diop parce que mëna malalam def ko fu nek su boba it ay morom dañ ko fek waye ñun duñu ñew su tegon sabar ñun duñu ñew su tege lamb ñun duñu ñew waye li mu wote nak man na ci and ak mag ñi and ak xalé mo tax nga gis ñi nga xani ci ko wonni ndjol bu yag ñoo ko mel Ablaye Faye ko mel Modou Faye kilifa yi nga xamni tay ñi ngi jogal gox bu nekk gis leen ni ñew ngi taxaw xam nga lu ko waral deug bi ak diine islam te diine islam du fi jog mako اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق نصر حق الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره والإقبال العظيم chaque année rek da fay gëna yokku nit ñi dañuy gëna bare nit ñi di gëna ñëw gis nga yene ko gisando ni tay nasaran bi mo ñëw française la té amna benen américaine bu nga xamanteni da fay ñëw té ñom tamit ñu ngi gisé rek ci réseaux sociaux mu nekk organisation une très grande organisation bu nga xamanteni bi adina bi yëpp dañ koy gis via les réseaux sociaux mom tamit mu gis ko fa ba ma ni ko ki ak photo yi ma koy won ak yoyu mu daal ni li daal c'est intéressant ren da fay ñew mu fekke li té li tamit dafa bax ndax dina mom mi ngi approcher wu ci diiné bi
ba nga xamanteni tay jaral nako mu dem xoti yereem ah dem jëndiko ñawluko ñew neena mom lay sol té lolu da fay jégi ci ba tay Moussa dina tax ba am nak ñu nga xamanteni ay nasaraan nañu gëmunu diiné l'islam sax mais tay taxna di ak li muy def ni ñi ngi jégé ci diiné l'islam ba nga xamanteni mi nga ma ci laaj dal ci diiné gi lu béré béré té may am ñu ma ka ci bolé ñu am xam xam ñom tamit ñu ko ci wax kon nak li lu am solo la machallah donc yéena yoyu lañ jël tay bolé ci population bi yépp parce que bo xolé tay ñi fi ñek ëpp na lu ñool kon population bi kenn ku xamanteni jog na pour ñëw fi tay rek yék yék bobu moko indi mo waral ñun bis bi bu joté rek ko ci gis mu tak ci rek manam dafa xel la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ëpp na doole ëpp gi mu ëpp doole nak mo waral tay may lancé wu ci ganjol wan leen xadara bi nekul xadara ñool xadara bi dañ ko oté rek ngir ganjol parce que buñ ko yamalé won ndjol duñ fi lal malanu témer mètre malan mu yam lañuy lal def lañuy def comme ni ko ñepp di défé mais malanu 100 mètre dama nekk ci lo xamanteni malanu 100 mètre du ay tiaxan kon buñ ko défé wo ci ganjol yépp interview bobu manam organisation bobu ku ne xam na ni ku yakani dafa ndawit ndawut mo waral ñu ci talal loxo ganjol yépp ngir bu jotaté fep fu daayira nekk xamal ni si nga bok parce que liñuy def ni dañ ko défal cheikhou tidiane inshallah cheikhou tidiane lañ ko défal en tant que talib cheikh waaw ñun talib cheikh yi bis bi dañ ko jël défal ko cheikhou tidiane cheikhou tidiane ñuy défal ko tidiane su ruki moy tepp ni xam xam yi selli li wasabiyati eskay cheikhou tidiane su ruki moy tepp.